salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci BTV ci seen émission gëm-gëm tey nag ñu ngi ñëwoon seet fii Cheikh Issa Ndiaye bu Baye borom jaasi ji nekk HLM Paris boo duggee ci pharmacie bi jubal ba ci forêt bi foofu garage mécanicien yi foo ko laajte rek dañ la ko wan sang bi ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax di leen dëkkal di leen tatagal bu baax di leen wàccee seen wàccuwaay maam ñu ngi kontaan bu baax ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya himmata sayqi udri lana fi hadal mahdari wal ta'tifi bin nasrin ta'ti lana bi safarin gannaaw buñ sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp incha allah. sang bi tey ñu ngi ñëw fii nga dalal ñu sa biir kër ñu bëggoon waxtaan ak yow waxtaan boo xamante ne askan bi yëpp dinañ si jaruñu moo xam si wàllum faj bi ngay faj si wàllum listixaar bi ngay def si wàllum seet bi ngay def ba ci actualité yëpp bëgg naa tey ñu waxtaanee si mais dañuy jiite rek bëgg a xam sang bi fan nga bàyyi ko ba yegg si fii Dakar ba tàmbalee liggéey bi ngay liggéey. waaw alhamdulilah rabbil alamin loolu dinañu neex ñu wax fu ñu bàyyeekoo ba yegg si fii ñu toll tey ñun nag ay jaamu yàlla yu xeebu lañ dëkk fii nga xam ne mooy yëmbal nag xam naa ne foofu lañ juddoo waaye suñ cosaan ma ngi Saalum lañ cosaanoo dëkk bi ñuy wax Kër Ngada fa lañ dalee jàng alxuraan suñ sëriñ daara bi ñuy wax Murtada Diop man mama dalal baax jàngal alxuraan dem ba Rahman soto Rahman fa laa yem ci moom gannaaw gi moo jiyee ko foofu dem dëkk bi ñuy wax ñàppa ball bu ñu alaaji Modou Kan Mohamad Kan mooy ki nga xam ne moom mu mattali alxuraan jàngal ba mu mokkal alxuraan ba tari ko bi ñu ko taree ba pare dem nañ benn dëkk bu ñuy wax Taïba Mbayeen dëkk la boo xam ne dëkk xam-xam la dëkk la boo xam ne dëkk wàllu yàlla la suñu maam bu baax nekkoon fa ñu koy wax sëñ jaara Cheikh Modou Xaali Mbay nga xam ne moo jàngal borom xam-xam yu bari rawatina ku ñuy wax Adi Ñas rek ku ko jàngal rek borom xam-xam Adi Ñas kan moo ko jàngal ñu ne sëñ daara Cheikh Modou Xaali Mbay moo ko jàngal kon ko kum jàngal kenn dootu nattal ba sa xam-xam gannaaw bu njëyee ko foofu dem nañ dëkk bi ñuy wax Ndar nag am nañ fa 8 ans doon fa jàng xam-xam ba tey jàng nañ si sëñ daara bi ñuy wax sëñ daara Sëriñ Njaay ñu bu bari ci Ndar xamoon ko ñu koy tuddee Njaay daraja nekkoon borom xam-xam bu mag nekkoon muqaddamu Baay Ñas ay sampoon ko foofu ci Ndar gannaaw gi ki ñuy wax Daraame sëñ Daraame mu jàngal na ma Faal Lawal ñu koy wax Faal Xalil mu jàngal na ma yaa ngi dégg ku ñuy wax maanaam sëñ Jaara Muhammad Jaay moom jàngal na ma ak ñeen ñoo xam ne bari nañ gannaaw bu njëyee ko Ndar nag ñëwaat fii Dakar Alaaji Mustafaa Gey mooy bokk na si ñi nga xam ne jàngal nañu tafsir alxuraan buñ ci jëyee ko dugg nañ si yeneen dëkk yu bari dëkk yu fasanti ko yaa ngi dégg lu mel ni Gambie dem nañ fa di wut xam-xam dem nañ Guinée Bissau dem nañ Mali doole ñëwaat toog fi nga xam ne mooy Dakar jaar-jaar yu bari na yëpp xajul si benn émission. tàmbali ne man daal mu toll nii damaa war di faj damaa war di seet. man faj ak seet loolu dafa yàgg ci man loolu maanaam dafa nekk loo xam ne dong la ci man waaw maanaam faj ak seet loolu dong la ci man nekk loo xam ne dama ko triser waaye dama ko jàng ba xam ko am na loo xam ne nag ndonn la am loo xam ne may yàlla lay doon dafa nekk loo xam ne man li ma ci xam lu si gën a bari man maa ko jàng gëstu ko ci ay mag gëstu ko ci ay borom xam-xam ñi ma la tuddal nii yëpp kenn ku si nekk am na lu ma jëlee si yow def ko si sama bopp am na loo xam ne ñoom ñoo ko defal seen bopp ci man te yëguma ko sax waaye am loo xam ne ñoom ñoo ma ko waxal ne man lii la ma xam ko mu nekk ay kilifa yu mag a mag ñoo xam ne ñëpp ràññee nañ leen ci dëkk bi ñenn ñi ñoo ngi fi di dund ba léegi boo demee Ndar da nga leen fekk ñenn ñi nag gaañu nañ génn nañ àdduna kon lu ci bari ci xam-xam loo xam ne yor naa ko si ñun laa ko jëlee ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ waaye nekk borom ijaaba nekkoon ay wàllu yàlla ñëpp xam leen ñu ànd ak xam-xam boo xam ne def nañ ko si ñun aussi ak ngërëm yu bari yoo xam ne def nañ ko si ñun waaye ñaan yàlla yu bari yoo xam ne def nañ ko si ñun loolu moo waral nag ñun yàlla may ñu xam-xamu ñaan yàlla ñu mën ko te tirisewuñ ci liñ ciy def nit ñi xam nañ si dara ay preuve yu bëree bëri yoo xam ne ñoo ngi koy def àdduna bi yëpp di ko waxtaanee àdduna bi yëpp di ko seede ay dégg moo tax seet dégg nga nee naa leen nit mën na koo jàng nit mën na koo xam ay dégg nit mën naa toog rek am lu ñëw yenkewal ko li nga xam ne mooy xam-xamu seet waaye loolu nag bëreetul léegi di ci gën a bëri léegi parce que nit ñi duñ seet sax dañuy fen moo gën a bëri
si li ñuy def waaye seet moom bëreetul ñu ko mën sax bëreetul waaw da ngay xool koo xam ne dafa taxawaloo ba tas ba nga xam ne mënatul dara wala am dem ba abatul yaakaar si boppam mu ne xaaral ma nekk seetkat loolu moo fi gën a bëri nga nekk koo xam ne ab suudar la woon xëy de ne tey sama suudar bi doxatul waaye nekk ministre xëy ne sama ministre bi doxatul ne xaaral ma nekk sëriñ xaaral ma nekk seetkat waa nga nekk jigéen joo xam ne da ngaa taxawaloo ba tas xeesal ba yàqu ba mel ne golo gu ngas nga xëy rek toog ne man seetkat la loolu la fi gën a bëri li ñuy seet ñëpp mënuñ laa wax li nga xam ne mooy xay bi li ñëw suba mënuñ la ko wax kenn ku si nekk da ngay làmbatu rek naan mbir mi lii mooy xew suba lii mooy xew suba te dara lu ci am bari na nit dina wax ne maanaam mbir dana xew suba nangam mbir moom bu ñëwee safaano kon ñu si bëri ñoo ngi wax seet waaye mënuñ ko seet. te ji Cheikh Issa moom si lan lay seetam si lan la ko gën a basé wu ci listixaar wala day seet comme ñeneen ñi ñuy def di seet su ndox wala ci ay bétail wala ci lan. waaw man nag seet yàlla dénk na ma ba nga xam ne lépp xam naa ko ndax man dama koy jàngale nit ki li may jàngale kay loolu mu maîtriser lu mu xam la seet fu mu commencé mooy ramlu seet dëgg ci ramlu la commencé yaa ngi dégg ramlu bi ma koy xam boo man ba yaakaar naa ay 18 ans laa am ci laa xam ramlu man ba teggi ko nari ba maa am 18 ans yaa ngi dégg seet si ramlu am na seet si course am na seet si suuf am na aussi seet si ndox am na yaa ngi dégg même xotti gerte yi sax dañ si seet ak petaaw yi yëpp yàlla def na mën naa ko xam naa nuñ koy defee waaye man duma ko seetee jamono bii kaamil alxuraan ci lay seet kaamil rek ci lay seetee bu fekkee listixaar la xam na nuñ koy defee mën nañ ko ku bëgg ñu listixaar la ñu listixaar la fanaanal la say mbir ku bëgg loo xam ne jooni la léegi-léegi nga woote léegi ñu seetal la léegi-léegi da ngay woote boo wootee rek ñu seetal la ci kaamil bi ñu ko ubbee lu xew yëpp dañu koy wax waaw maam kaamil moom su ma ko ubbee lépp lu war a am dama koy xam su fekkee da ngay dugg si mbir ngay laajte ba xam mbir mi may dugg ndax dina baax wala du baax ndax dinaa ci am résultat wala duma ci am résultat dañu ubbi kaamil ñu ubbee kaamil bi xool rek xam si dara te loolu xam nga ne ab kaamil kenn du ko téye di fen ndax mën ngaa fen ci lu ne waaye kaamil moom kenn du ko téye di fen lu ne ci kaamil bi loolu la jox bu fekkee benn baal la su fekkee ne du waxu dara ñu noppi ay dégg loolu moo fi nekk. ba léegi dama dégg ni da ngay faj te feebar yu si gën a të tey jii suñu borom may na la ci xam-xam. waaw kullu feebar rek feebar yi nga xam ne sëriñ war na ko faj dafa am yoo xam ne feebar yoo xam ne sëriñ moo koy faj am na yoo xam ne sëriñ da ko faj yaa ngi dégg waaye lépp loo xam ne sëriñ da koy faj lu mel ni si rab koo xam ne da ngaa yor ay rab di daanu rab loolu koo xam ne ay jinne moo lay topp yaa ngi dégg wala ay seytaane yu mel ni ay dëmm niti guddi yi demee noonu loolu si ñëwee dama koy faj képp ku yor rab moom booy daanoo ak nu mu la mën a dikkee wala nga koo xam ne da ngay tëdd guddi di see génn di sëy yi demee noonu yëpp ay rab moo koy waral loolu su ñëwee ci benn bis laa koy faj dëmm moom nooy dàq mu dem su may woon yi sànq dëmm ko jàppoon dem laaj gay lu mu yóbbu noonu ki ko moom dëmm ko jàppoon dem dëmm moo ko jàppoon sonoo ko lool ki fi ñëw sànq nii génnee fi sànq ni ngalawoo ko jàppoon ñëpp maa leen faj ku lu dëmm laa wax xam nga waxoon naa am dëmm yu nekk Espagne di ma woo téléphone dëmm bu nekk ba Espagne di ma woo téléphone naan ma yow yaay wax ci affaire dëmm yaa bon dagg saaga ma ne ko dëmm nga moo tax nga jëfur fu may wax xam na boppam xam naa dina gisaat vidéo bi dama ne képp ku dëmm jàpp soo jàkkaarlooyee man ak yow dëmm da lay bàyyi waaw loolu pouvoir boobu man rek maa ko am maanaam dëmm lu mu la jàpp lu mu la téye ak lu mu yàgg-yàgg suñ jàkkaarlooyee man ak yow su ma waxee la may wax dëmm da lay bàyyi dëmm bàyyi diw laa koy wax bàyyi ko su nangu ta bàyyi ma tëj ci katam barki Cheikh Ibrahima Niass waaw su nangu ta bàyyi ma tëj ci katam ba mu ne nepp te loolu lu wér la li ñuy tëjee katam du dara lu du ay baat la rek képp koo xam ne mokkal nga barxuta xam barxuta dëgg laa wax yaa ngi dégg lépp luy rab ak saytaane ak jinne loolu la ma sa jaax bi laa yom di yaa ngi dégg am na nag benn kilifa gu mag koo xam ne woo na ma bërki démb di ma laaj maanaam yan baat la ñuy fajee lu jëm ci wàllu rab ak yan baat la ñuy fajee lu jëm ci wàllu nitu guddi ak dëmm gi demee noonu baat yi nag dinaa ko waxaat tey bu képp ku koy dégg nga mën ko jëriñoo waaye nag am na si loo xam ne dama koy côté ku ko bëgg da ngay dox ñëw ba fii boo ñëwee fii nga toog ak kili ak noo mën a toll rajo joo mën a am da nga ñëw nga toog boo ñëwee toog ma wax la sart yi wax la ni muy demee ma wax la ko baat yi nga xam ne tey su ma koy wax waaye il faut ma jox leen ci tuuti rek baat yii la barxatin
yaa ngi dégg karilin tallin tawraan masjalin basjalin tarxabin barxasin xalmasin xawtirin xalnaxodin barsaanin kasxiirin namuusalaqin barxayula baskaylaqin an qalalitin xabratin xayaaha kayda hula samqaahirin samhaahirin bi kaxtoni bi saarisin tuunisin samqaa baaruqin. xam nga yii képp kuy dégg laa wax de xam ne lii du alxuraan su ma ko jàngee 41 fois jinne wàcc waaw su ma ko jàngoon tey ba mat 41 ñu ne cirip ngeen di ko gis waaye est-ce que attan ngeen ko problème bi loolu la. léegi nag baat yi su fekkee nit xam nga ko dëgg-dëgg xam seen aslu xam seen sira boo ko xasee ba def nit ko lu mu garaaw su fekkee dëmm lu mu garaaw soo ko waxee ñu bàyyi ko dégg nga boo waxee di rek ñu daw te baat yi kenn at na ko. léeg-léeg nit nekk si ay jafe-jafe. ay mbiram tëju. mu bëgg la ko ubbi. beneen bis topp. léeg-léeg nga nekk sa soxna wala nga nekk sa jëkkër. seen diggante du ñagas. ngay bëgg du dégg la ñii du ko woowee noor. wala leneen ak leneen. mbir yooyu mën si doon leeral mën si wax. waaw loolu liñ ci mën a leeral bëri na jamono bi dafa gën a bëri sax parce que sëy yëpp dañu am jafe-jafe sëy yëpp am problème chaque jour boo xëyee ba ngoon li lay gën di woo ñëpp problème bu sëy la sama jabar ji déglu ma sama jabar ji dem na sama jëkkër ji dem na loolu rek ngay dégg yàlla xam na ko maanaam fekkee téeméer nit ñoo la woo maanaam 99 yëpp wala 90 yëpp problème bu sëy la ñu wax. sama jëkkër ji maanaam moom ñoo nekkoon xamutoon dara bi mu demee ba commencé am dara daf ma war wala daf ma commencé jàmb wan ginnaaw yàlla xam na ko sax nga dégg ko yaa ngi dégg wala nga ne sama jabar ji kat yaa ngi dégg maanaam moom ñoo nekkoon mu commencé dem ba commencé liggéey wan ma ginnaaw problème boobu rek moo fi gën a bari. wala nga nekk di sëy yow ki jigéen gi mayuñ la jàmm kër gi nga nekk di sëy kenn mayu la jàmm xëñ la jàmm complètement ne yow fii doo fi amee jàmm doo fi yàqee sa nag. léegi nag yooyu yëpp nag daa am lu koy saafara su fekkee da ngaa nekk sa soxna déggalu la day dox guddi di dox bëccëg réglé wut daa am loo xam suñ ko defee day toog dana réglé su fekkee ku góor ki ba tey moom mooy ki nga xam ne day dox rek di war di doxaan rek ku mu gis doxaan la yaa ngi dégg ku mu gis rek doxaan ku mu gis may iPhone ku mu gis may 10 000 yaa ngi dégg di wéef gars yi di te bu ñëwee këram dafa def dara xam nga loolu bëri na. boo génnee si mbedd mi ku wax nga wéef ku wax rek nga wéef ku wax nga maye téléphone waaw te sa jabar mënuloo ko dara loolu mooy sàmbalaar te su fekkee ne maanaam sa jëkkër dafa nekk sàmbalaar ak doxaankat wala nga yeewal sa tànkalal waaw dama ko yeew si tànkalal bi laa suñ ko yeew si tànkalal bi di nga bëgg mu dem sax te du mën a dem day toog sëriñ bu mag koo xam ne kilifa la fii ci dëkk bi sëriñ la de doxaan moo ko fi dàqoon di jabar ñëw wax ma ko bi ma ko joxee li ma ko jox dafa toog daa dem ba si ak jabar ji dafa la ma ko defaloon daf ko mujj dindi waaw waa ji nangu tut a génn kër gi loolu dafa am lu ñuy dëj mën ngaa dëj nit mu toog koo xam ne day dox rek di dem nga dëj ko mu toog wala koo xam ne xelam mi mën naa toog waaye xel mi du fi nekk. déedéet du ko yàq. bu waree liggéey dina liggéey yaa ngi dégg waaye si ñëw jotee dina ñëw. fu mu dem rek xelam si yow lay ne waaw bu toogee di bind sax sa xel mi si yow lay ne booy daawal oto bi sax xelam si yow lay ne lépp lu muy def xelam si yow lay ne loolu tasxiir rek moo ko mën nit ki da nga koy tasxiir tàggat ko tàggat bëti tàggat xolam tàggat làmmiñam tàggat loxom yëpp xëtale ko sa kaw su ko dee waa jàmm rek ngeen am ak salaam ba tax ma ne bëri na góor goo xam ne moo ngi war di taxawaalu nga foog ne déedéet ay mbir la de. waaw bépp jigéen boo xam ne da ngaa bëgg a jëkkër boo ñëwee ma jox la sangal boo xam ne une semaine nga koy sangat su fekkee amoo benn problème amoo rab boo ko defee une semaine di nga déggal xayri même ba tey ni muy dalee jigéen xam nga noonu lay dalee góor am na góor ñoo xam ne fi ñu toll nii dañuy dawal 4x4 di yor ay iPhone yor lu nekk waaye duñ gis kenn kuñ mën a doxaan fuñ jublu rek ñu ne déedéet xam nga yéen di ko dégg waaye man dégg naa ko benn waaye nee na ma sawaay man de ku ma doxaan day bañ ku ma doxaan mu lànk léeg-léeg nag ñaar la koy waral waa ji mën naa ñaaw bopp mën na ko waral ñàkk bopp mën na ko waral waaw ñaaw bopp mën naa waral xale jigéen duñ la jublu ñàkk bopp it mën naa waral xale bu jigéen duñ la jublu
waaw loolu la may garab bu la sutul du la may kenn te fi ne yaakaar lay jigéen ñi am si yow rek xam nga màkk yéen ñu dem yaakaar moo ñu fi yóbbu jigéen moom na am yaakaar si yow rek ba amee yaakaar si yow doo ko wax bu ne waaw waaye ñàkk nga ñaaw nga ñuul nga mel ni man nga bëgg xale topp la kenn doo topp léegi nag loolu su fekkee bëgg nga mu dañ boo ñëwee maam lu mu la jox soo ko defee léegi xale topp la nga xool si ki nga bëgg nga dem takk ko xam nga alxuraan ñaari zina moo fi nekk zina li naasi ak zina li si la kafaru zina li si la kafaru moom ngay bind ba mu jeex juróom-ñaar zina li naasi nga bind ba mu jeex juróom-ñaar soo paree nga wut timin yaa ngi dégg pëli ñoo koy wax berwéngal nga boole ko sànqal ak xorom ak ndoxu dex nga sangoo ko une semaine nga xool jigéen fu ne dana bàyyee foofu ñëw si yow. mais gratuit gaa yi nga xam ne dañoo lamb maa ngi ko may am nañ ñu lamb de am nañu lamb trop waaw waaye hémorroïde moom damaa waxoon sama gars yi sax ñoom ñoo siy wax lu bëri ndaxte yooyu moo gën a daxif ci li may faj man maanaam moo gën a suufee ci li ñuy faj loolu gars yi laa ko bàyyee ñoom ñoo koy faj kaasa Lamine ñooy faj loolu Cheikh ak Kaaw ba ci Aliou bi day faj yooyu Aliou mii nga gis ni day faj hémorroïde waaw loolu kay leer naa ñu la waaw moom day faj hémorroïde kon loolu man dootuma ci waxati waaw waaye hémorroïde daal bu la dalee sono la lool mënoo toog mënoo taxaw xam nga hémorroïde dafa doy waar bu la jàppee tey mën a dem ba wàññi sa awra bi wàññi sa ngóor wàññi sa kattan normal ba xam ne dootoo normal bi hémorroïde mën na laa jàpp ba dof loola hémorroïde day yóbbu sax xel waaw am na ñoo hémorroïde leen jàpp ba duñ mën a toog duñ mën a tëdd loolu am na ñoo hémorroïde leen jàpp fuñ toll maanaam seen biir day newi ak buñ nekkee si biir di maanaam seen biir day vivre di génne ay ngelaw yu doy waar am na ñoo xam ne duñ toog si biir mbooloo yi léegi hémorroïde mooy waral lool xanaa ma hémorroïde dana dem ba waral cancer dañu xam da nga fekkee air boo xam ne dafa dajaloo sa biir war a génnul wala cabine yoo xam ne dajaloo na sa biir yàgg fa lool war a génn te génnul loolu bu yàggee day lakk sa yenn argument yi nga xam ne moo nekk sa biir loolu day waral cancer bi yàgg moo tax ma la hémorroïde bëri na ñu koy opéré waaye waruñ ko opéré ñaata ni nga gis bañ opéré hémorroïde seen jaaree doxee dee opéré hémorroïde doxee fa dee ñii bañ opéré seen hémorroïde ba léegi fañ tudd jóguñ fa aka bëri kon hémorroïde dafa am garab yu koy faj spécial parce que hémorroïde dafa raxaale yi fi seytaane dañu xamuñ loolu de dafa raxaale yi fi seytaane moo tax mu doy waar léegi nag li ngay faj garab gi koy faj fii la nekk ci cabinet bi soo ñëwee fii ñu jox la ko 3 fan soo ko jëfandikoo dem sa yoon su fekkee dafa garaaw ba garaaw na boo ñëwee buñ la ko joxee daqaar rek koy booleel nga tàngal ko jàmb daqaar yi jël sa ngóob ci def ci waaw ba waa nga def ko traitement si bis bi waaye soo ko jëlee doo génn sa kër de fekkee da ngaa déparé fi jël oto bala ngaa yegg di nga yàq sa bopp kii di laajal Moussa mi nga defoon ba mu koy ci kër ga dafa mu yegg kër daa mujj da doon dox waaye daa mujj du jël kalandoo loolu dafa doy waar kon hémorroïde moo ngi noonu hémorroïde dafa doy waar te hémorroïde mën na jàpp sa ndigg li dem di ko métti yaa ngi dégg aussi ndoxu siti yi noonu la mel ndoxu siti tey bu la jàppee day dem ba yàq sa tànk yi yàq sa loxo yi lakk sa deret yi moom it day néewal kattan bu la jàppee mën na néewal sa kattan benn jigéen ñu bëri ñoo xam ne mënuñu am doom jamono bi da ko waral mooy ndoxu siti waxee dafa yàgg si ñoom sonal leen moo ko waral góor ñu bëri nga gis ba tey mënuñoo fexe ba am doom ndoxu siti moo ko waral kon ndoxu siti mooy nday jàngoro yi de gars yi ñoo ngi koy xeeb waaye moo gën a garaaw moo gën a doy waar si lu yàlla bi ci feebar yi waaye ndoxu siti mooy dem ba nit ki mel lu ngaana mooy dem ba lakk sa deret dem ba lakk sa bët dem ba lay ruusal sa karaw geeg yëpp ndoxu siti mooy def loolu kon ndoxu siti mbir mu doy waar la yaa ngi dégg léegi nag ba tey am na garab bu doy waar ci wàllu kattan xam nga léegi jamono bi góor ñëpp tële xam nga bu njëkk mag ñi ñoo daan tële waaye léegi ndaw ñi ñoo tële ndaw ñi ñoo am problème ñu waroon am kattan amatuñ kattan yaa ngi dégg ñu si bëri topp na yenn garab yi nga xam ne mooy garabi tubaab bi di naan yi jël ay pompe yu bon di nga pompe seen awra yi te xamuñ ne loolu pompe yooyu day waral cancer pompe yooyu ngay pompe sa awra bi day dem ba lakk sa sadit yi nga xam ne moo composé moo tee sa awra yi pompe boobu baaxu ci ñu bëri ñoo ngi koy def te xamuñ ne loolu dafa am effet secondaire yenn garab yooyu ñu leen di jox période yooyu ñu ka ngay naan période nit waru ko naan lu fas war a naan rek di ko jox nit lu nag war a naan ñu di ko jox nit nag ak fas dañoo yem nag ak nit dañoo yem
moo tax bëri na gaa yoo xam ne tey dañuy naan yenn garab buñ ko naanee seen bopp yi dafa ko xar lu ko waral mooy xatt nañ ko doos bi att nañ ko doos boobu du doos nit léegi nag gis nga garab yooyu mënta faj doomu aadama yaa ngi dégg doomu aadama li ko mën a faj garab gi ko mën a faj mooy garab gi nga xam ne dafa nekk maanaam fi muy dundee environnement bi ngay dundee garab googu moo la mën a faj gis nga garab yëpp garab yu baax yëpp ñu ngi fii Sénégal waaye garab yi si gën a baax yëpp ñu ngi Saalum boo demee Saalum bépp gàncax goo xam ne dafay faj mu ngi Saalum boo fa demee garab goo bëgg a xam rek am na fa te garab yi bëri garab yi ñuy defar nii mu jëm si wàllu kàttan yëpp composement bi Saalum lay jóge bu ñëwee fii ñu doon ko composé defaraat ko ba mu baax jox ko jaam yàlla yi léegi loo néew kàttan soo ko jëfandikoo rek sa kàttan ñëw normal te doo am benn problème ak lan ñu dem ba Côte d'Ivoire di fóot ay garab ñëw di tepp di taf ñàkk fayda yaa ñàkk xam-xam dama nga gëstu ko noppal sa bopp moo gën nga déparé fii dem ba Nigeria déparé fii dem ba Côte d'Ivoire dem jënd ay goutte def ko si ay carton indi ko fii boo ñëwee teppi taaf def sa logo yoo xam ne yaa ko liggéey yaa mën a fen xam nga ne liggéeyoo ko de yow moom xam nga ne liggéeyoo ko yow leer na la yow liggéeyoo ko waaw fii nag boo fi ñëwee fii maam benn yoon boo ñëwee da ngay ñëw fekk nga xool ni ma koy liggéey ni may liggéey affaire nga di ko gis comprendre nga def ko direct nit ñi di ko gis xam ne lii xam-xam la nekkul loo xam ne dafa rax dara kon nañ bàyyi dem di jël garab yi nga xam ne xamuñ garabu lan la ivoirien yi duñ ay jullit yaa ngi def leen neex mën nañ ko def moo tax ñaata nit nga gis tey ñu daan jël ay yeneen butéel tey ñu dem ba am problème mu ree koo si wax ba sama naq bi dafay métti ñu si bëri mën duñoo sëy gaa yu bëri am nañ problème te dara warul ko lu yenn yi ñuy naan moo ko waral kon nañ moytandiku gis nga biir dafa doy waar lépp loo ci dugal war a nekk loo xam ne luñ xam la luñ saytu la ba xam ndax lii baax na wala baaxul man de maa ngi waat ci alxuraanul karim ne garab yi ñuy joxe fii am benn garab goo xam ne dafa am effet secondaire garab yëpp ay gàncax la yoo xam ne buñ la si tuddal xam nga ne lii dafay faj ñaar rek buñ la ko si tuddalee doy na pitikola dafay faj pitikola lu mënta faj am na buy bii lu mënta faj amut jinjeer lu mënta faj amut ak yeneen yi nga xam ne dañ ko composé ci garab yi yooyu lañ boolante ak yeneen yi nga xam ne duñ ko tudd ndax am gars yi dañuy topp di pirate yi si bëri secret duñ ko wax kon yooyu dafay nekk loo xam ne dafay faj kon nit ñi nañ góorgóorlu si côté boobu. léegi wàllum liggéeyante bi tamit dafa bari moo xam si kër yi la wala si service yi la te dañ lay liggéey ba nga tàggoo sa sago loolu la nga nekkoon ci mbir sax daal di koy bàyyi loolu bëri na gaa yoo xam ne tàkkoon nañ ñëpp xam leen dara warut ko seen fay gi dara warut lu nit leen fay yàq complètement ñu bëri ñoo xam ne tey gis nga leen tey ñuy wareelu si mbedd mi ñu jàpp ne ñi dañoo def wala seen sago la déedéet xam nañu seen sago liggéey baaxut te gis nga yàq moo gën a gaaw defar te jamono bi xam nga lu waral loolu xañaan ak soxor gi moo bëri Mohamed mi am na nangam mu ngi départ mu ngi si yoon amoo benn pexe ci moom ndax mënoo koo dóor mënoo koo indil benn jafe-jafe nga ne xaaral naa dem si sëriñ bi ne ci koñ bi waaye jox ko ab 2000 na ko diw de dama bëgg nga yàqal ma ko gàllankooral ma ko mu def loo xam ne su ko defee rek nga am gàllankoor te bëri na xaatim yoo xam ne tey buñ ci xasee ba dugal sa tur rek gàllankoor topp na la doo yaakaar mu tas doo mën a dem fi nga toll da nga toll dañuy saxaar doo tàkk bi laa yow di yaa ngi dégg bëri na gaa yoo xam ne ay jàmbaar fàkk tëdd nañ góorgóorlu nañ def nañ lu nekk bu ñu juddoo ba léegi ñu ngi liggéey waaye mënuñoo am dara mënuñoo dajale fekk ay jàmbaar lañ ñu ngi leen xeex fekk ne ay doomu xaraam ñoo leen liggéey guddeeg bëccëg dafa am ñoo xam ne ay doomu xaraam lañ ci dëkk bi lañ nekkee wuñ fa lu dul yàq doomu aadama yi gis koo xam ne yàlla may na ko xam-xam bu bëri mbooloo topp ko xëy na yàqal ko ba kenn nit dootu ko toppati ak bëri yaa ngi dégg nga gis koo xam ne waykat la mënoon a way loolu exemple Abu Cubaloo mi kenn dàqu ko woon a way mu xëy gis nga ko kenn toppatu ko kenn déggatu ko lu waral loolu ay liggéeyante yu bon ñuy def la yaa ngi dégg ak ñeneen bëri na benn fan laa koy dindi man barki Cheikh Ibrahima Niass barki alquranul karim amul yóbbu jox la saafara naa la demal sangol li ñetti fan ak ñeenti fan juróomi fan ma ne képp ku ñu liggéey boo ñëwee benn fan te fii si kër gi fii nga koy sangoo dem du ma la jox garab nga naan demal fii lañ la ko joxee nga sang ko toog bala ngaa départ di dem di nga yëg ne sa yaram li ci nekkoon yëpp dañ
xam daal lu ñuy supprimer tout xam nga sa téléphone boo neexee nga supprimer ba benn dañu waxante dëgg waaw boo neexee nga supprimer ba benn loolu zaahir la xam nga zaahir la tubaab bi man loolu am na si baatin si bés rek mu wàcc lépp wàcc xam nga doo dégg ñaar rekki doo dégg rekki diw dañ ko rekki dama may kayit ba sonn ba nee France moom la ma fa ñaanal si ay nit ñi am kayit kenn xamu nu mu toll kenn xamu ko waaw su fekkee da ngaa nekk fii Sénégal nga bëgg a génn dëkk bi su fekkee am nga passeport nga may jox passeport nga may jox ma am ak moom ay fan ñaan ci lu ma war a ñaan jox la boo demee ambassade boo dem dañ ko tampon incha allah waaye nag ñaan dafa am lu ko jiitu de dafa nga xam yooni de ay xool benn Lamine Mbaye si mbedd mi rek mooy damay lijjanti ay kayit nga jox ko sa passeport fekk xamul sa ambassade fu mu féete nañ waxante dëgg waaw bëri na koo xamee tey maa ngi ci dossier yi fekk lekk na la ko jox bu yàgg dara neexatut ndax dëkk yoo xam xaalis amul dara warulu ko ne lu dul élection yi ñu puus élection yi Macky Sall dimbale ñu yaa yor nguur gi dimbale ñu sonn nañ de waaw sonn nañ trop waay. Macky Sall ak yàlla mën a jàkkaarloo toog ko ba laa bëgg de fi mu loo mën a xam toog ak Macky Sall moo ko gën loo mën a xam toog ak moom moo ko gënal yow sa laaj bi garaaw na de lu mën a xam toog ak Macky Sall moo ko gën sama président dama toog ak moom balaa li ma koy xam naa ko li ma koy wax xam naa ko loolu li ma ko wax sax si téléphone waaw mais naa toog ak moom rek li ma koy conseil mooy ndagam jeexal nga defal ñaan ci dëkk bi daal yaa ngi élection yi ñu fexe ko organiser ni ñuy wate yàlla kum dogal ne moo war a jël réew mu jël ko bu ko defee nga ñaanal ko yàlla te dem liggéey nga fi nga liggéey baax na kenn bu ñëwaatee muy liggéey dama war a liggéey dem yoonam loolu kese la te laa koy xanaa di su ma ko waxee président dina kontaan man gisuma kenn laa gisul gisuma kenn loo may gis man gisuma kenn man baa ñëw rek laa gis la rek julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne Sénégal lal métti na yaa daal mën a xamal lu mën a xew mooy nit ñi sonn nañ mindee fi sonn nañ de yàlla xam na ko nit ñi sonn nañ man waxuma ngir man waaye xam naa nit ñi dañoo sonn nit ñi xiif nañ nit ñi bëri nañ problème nit ñi bëri nañ jafe-jafe ñi amoon as néew ñu ngi denc seen as néew di ko rompa ndànk di ko lekk dëkk bi nit ñi sonn nañ yaa ngi dégg kon Macky Sall yow mi yaay président bi gestul jaam yàlla yi askan wi nga gestu leen bu baax maanaam élection yi problème yi ci am nii fexeel nga saafara ko yow da yaa ko mën a saafara ko nit ñi nekk ci jàmm élection yi buñ wootee nit ñi def seen campagne woote mu jeex xëy na yàlla dina indiwaat beneen dal ku gañ rek ñu xam ne kii moo gañ du loolu waaye dëkk bi métti na trop ku nga wax ak ku wax ma fi nag waaye dëkk bi métti na waaye dañuy am jàmbaar nag boo xam ne bu amee lu mu dëkkee da daan dëkk amul problème waaw dëkk bi amul problème bu amee 110 mu ne dëkk amul problème bu amee lu mu baale yi mu ne amul problème dëkk bi problème kese la. moo tax nag lu fi nekk mooy wakkilu si yàlla rek bàyyi sa bopp yàlla te noppalu in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah